Alors, madame, nanma, ay, tapal ni yow, kuma loqi, i, wai. Alors, madame, nanma, bilali, man bilaram, bilali, dafa gena, moyen, tawal fafa, amo sans khal. Alors, san papa, dafa me, man nyame wuma vaya zi gal, duma dugo zi gal, yi di la, kër gi lay jaay, dem Europe, suma nyewe, tabakhal ko kër gu rafet. Alors, sax ma, ma, tak sama yare kanya dam ci samay feeling man xamul ban keur man ke gi sax suma tayon grand david na dama yobou europe suma deme europe ba ñew paka bi sama ganaw keur ya lay jënd kan du fa tourate ndox xamuñu sax ay dof dof fi ay gis ñu ndox xam man alin badra dun qaf duma nan sangara julit sangara dedet mais suñu ki ya la difference entre drogue et alcoolique. Oui, un drogue et un alcoolique, ramenez les. Oui. À ce moment restant, je suis beaucoup de coups de boum. Yo, qu'est-ce qu'il y a? Ah, non. Yo, mais là, là. Hein? Yo, là, non, demandons de faire le fruit, quoi. Eh, hey, l'ancien, ça va bien. Hein? C'est votre inspecteur. Yow xana xamone man bañat xolal suma démé duma fa def 1 minute nga man ni déu ba rer do xol mo ko def rer déu yow ya ko mom dé yow la ko fekk yow wa defal nang mo wala kay ñu négocier mo wala xana xamo déglu wa taxawal dafa nang bu dem sama loxo yeen door rek lañ leen jangal mais dafa am logique fi ci réew mi dama na ko mokla mo ko di fay eh dama na ko duma demé non dox may dem ni dama na ko do baba la bi ne di wax eh way yow dama na ko mokla wa bawul wa garra bu legi dama na ko mokla on di ba wa dona lo ma def ni dang may day na la ma def ni yow mokla dama koñal ni di ma jidal mel la ma sañ defal dang wa deglul man suma petit frère c'est votre inspecteur de police j'ai payé ses études yaaka ma fekk may mbi mais après,